bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag dañoo ñëwaat ci beneen leçon bu bees pour xamle lépp loo xamante ne moom moo am ci portable yu bees yi. Tey nag dañuy wan nan la ñuy defee message vocal ci biir Snapchat. ñu bëri xamuñ yoon bi waaye ñu jéem leen wan yoon bi rek nan lay demee. Donc premièrement da ngay dugg ci ki nga xam ne moom nga bëgg a envoyer message vocal bi. Par exemple bu ñu gisee dinañ gis touche portable bii nii nga xam ne moom la ñuy teg nii, moom la ñuy cliquer. suñ ko cliquer automatiquement dinañ gis vocal bi di kii. léegi li ñuy wax yëpp instant bi day dugg. léegi su fekkee pare neen ci vocal bi rek dañuy bàyyi automatiquement mu dem. su fekkee dañoo bëgg vocal bi annulé dañuy xëcc suñu loxo ci fii nii mu annulé. Donc ñu bàyyi vocal bi dem. Donc vocal bi dem na. ñu essayer tamit annulé bi. Donc neexal nga bi donc suñu essayer tamit annulé bi tam moo nekk nii annulé na. kon bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne tutoriel incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.